dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne. paquet du biscuit. benn doo ko yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey. li wax ji di gën a bari mu gën a metti. mais ku bëgg a gis prix tour. xeex naa mu joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk. waxuma laak nag ñu dugg biir géej. foo rek maa la gën a xotteeku fuuf. xotteeku yow man may yàqu la wax. man damaa yàqu. waaw maa la gën a xotteeku. xotteeku ne ñu tàggoo yàqu di dem. Aïcha Alliance Baldé Doun bu Fass Aïcha Modou Lo mooy waaj a tuus waaye Alliance Baldé Doun bu Fass ñu ngi noonu ci digg Alliance Baldé Doun bu Fass Alliance Baldé Doun bu Fass Alliance Baldé Doun bu Fass cey lam Alliance Baldé Doun bu Fass cey Modou Lo cey le Roc des Parcelles Assainies ma nga yëngu de ña ngay tuus Modou Lo lay Jaambar arbitre bi sifflé na Alliance Baldé moo la wan ginnaaw Doun bu Fass nga jàkkaarloo 7e combat de la soirée ndeysaan combat royal bi Jaambar production organisé ñoom ñaar ñu ngi noonu ci diggi géew bi Alliance Baldé jiital tànk ndijoor Doun bu Fass jiital tànk ndijoor derby Fass ak Pikine yàgg na arbitre bi sifflé na nee na leen kaay leen nee na leen kaay leen ñoo ngay lewtoo laay lay la laaw Siteu jóg booy yey yuuxu Modou Lo Siteu jóg cokaas Doun Alliance door na ko mu daanu Doun Alliance ñoo ngay xeex caxabal laa ilaha illallah Doun xeex moom doon xeex baaxul ci moom Doun jël na coup waaye bu doon maa Alliance du ma jàppanteeg moom Doun daa bëgg a forcer combat bi Doun bu Fass daa bëgg a forcer combat bi Doun ki ngay bëreel moo la jiitu ci làmb fuuf ëpp la ay nombre de combat adversaire da nga koy fonk waaye jàppante nañ ñoom ñaar ba tey plaqué na ko Alliance bañ na Doun Alliance jàppante na ñoom ñaar Alliance loxo ndijoor bi jàppul Alliance Baldé loxo ndijoor bi jàppul laay laa bëtt na ko forcé daan na ko Doun bu Fass daan na Alliance Baldé Doun bu Fass daan na Alliance Baldé daan na ko Doun bu Fass daan na Alliance Baldé bëre na bëre bu rëy waaye daan ko
Alliance Baldé ndeysaan démb la fi ñëw laa ilaha illallah laa ilaha illallah cey Alliance Baldé lamb ji dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng mais dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey li wax ji di gën a bari mu gën a metti mais ku bëgg a gis prix tour xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk waxuma laaj nag ñu dugg biir géej foo rek maa la gën a xotteeku fuuf xotteeku yow man may yàqu la wax man damaa yàqu waaw maa la gën a xotteeku ñu tàggoo yàqu di dem